looloo tax conscience boobu ku ko bëgg a def ci sa njaboot fokk nga xam fan nga tàmbali parce que jikko bu la yitteelee jël ko ba muy nekk njëmbët defar jikko bu la yitteelee jël ko ba muy nekk njëmbët parce que bis boo bàyyee jikko ba mu nekk mat ku jot taxam xaw ma li ma wax dégg ngeen ko walla déet gis nga njëmbët nanguwul loxo yu bare njëmbët nanguwul ngelaw lu bare njëmbët nanguwul suuxat bu bare xaw ma ndax dégg ngeen walla déet ma gisee ni ko góor gi doon junjee ci ku tubaab jàngal loolu la ci bëgg a wax parce que tubaab bu lay jàngal loxo yi dafay bare loxo yi lay awante te njëmbët loxo yu bare baaxu ca mais aussi ngelaw lu bare baaxu ca xale bu tollu ci jàng tollu ci ñu war koo yar te lu xew ci jamono mu am droit am ca accès bu yàggee dara xew bi ci des it mooy suuxat bu ëpp xale boo ko joxee li mu bëgg yépp ba mu jeex doo ko jariñ kon foog nga bàyyi xel ci loolu mais aussi njëmbët mais ku bàyyi jikko ba mu nekk mat ku jóg taxan waaw taxan luñ koy doyee nag ah xam ba rek bu jeexee di këriñ bu këriñ jeexee di dóom te bu nekkee dóom ngelaw tasaare walladina kafaru nag amaluhum karamat ishtaddat bihi riyaaxu fi yawmin asif tax boo gëmul yàlla baaxoo koo yor foofu lay mujj bi ci des itam am na lu yonent bi ñaan nee na yekk taf ci sa kanam waaw daf ni yekku gan boo koy ràcc taf ci sa kanam du ca farata dégg lay laaj gan ku koy yekkal booy ràcc yekk ba taf ci sa kanam du farata ca yekk ba ràcceel yépp mu wër xaw ma ndax dégg ngeen yëf yi walla déet mu delluwaat ca taaruf li taarafu ja invitation yàlla bi au lieu nga organiser sa kër rekk defar sa kër rekk ubbi sa daara kër rekk yem ci sa bopp rekk jaru ko yekk bi pour gan la kon ràcc bi bu ko taf ci sa kanam rekk ràccal mu wër ràcc bu wër bi mooy indi daayira yi ndax ñi yàlla invité ñëpp ci yekk bi la ñuy jëm si kon nag bu ko ràcc taf ci sa kanam kon day dëll fu jaamur la
moo tax ràcc taf ci sa kanam da ngeen ko déglu de c'est un peu compliqué maa ngi wax ak baay maa ngi wax ak ndey yi maa ngi wax ak association islamique yi maa ngi wax ak mouvement yi parce que dafa am problème bu posé te mu laaj ñu seet ko mooy dañuy rey suñu bopp lool ci taw jihaad shar'iyya yi te bàyyi madmunaat shar'iyya yi alxijaab غض البصر حفظ الفرج tudd gim ko tudd tawjihaat shar'iyya yi la mais bokk nag madmunaat yi ak maqasid shar'iyya yi ah l'islam dafa wax ni na jigéen ñi muuru tax nga ni sa waa kër yépp acca na ñépp di muuru sa waa mouvement ñépp nga ni nañu muuru fekk na muuru gi ci tawjihaat shar'iyya yi mais bokkul ci madmunaat yi bokkul it ci almaqasidu shar'iyya maqasid yi ak madmunaat yi mooy in aradna tahassunan est-ce que muuraay gi mooy tax mu ñoŋ l'islam muuraay gi intéressé wu ko ñoŋ gi jigéen gi ñoŋ moo ko intéressé raddul basar aussi la même chose ki jigéen jox loxo mu naa dama joxe loxo def nii jëmmi ñàkk joxe loxo gi ci tawjihaat shar'iyya yi la mais est-ce que di nga ñoŋal sa bopp fu kenn newul et voilà ak xifdul farj ko daay goo xam ne da ngay dem ba diis gann ndax sër yu bare ndax ni da ngay suturaal sa bopp mais est-ce que bu duggee ci ruq bi looy xew moo tax nag ñun toujours apparence yi rek moo ñuy intéressé or que l'islam li ko tax a jóg du li ñuy gis li ñu gisul voilà moo tax nag yooyu ñu war ci bàyyi xel ci wàllu yar bëgg rek apparence yi ku gis doom yi ah moom day di saan doom yi ko ci gis day muuru nanga waaw et après ñun kay dañuy wodd lu jot nangam et après est-ce que aradna tahassuna bonul parce que lu ne dafa am foo koy tàmbalee waaye na fekk ne nga am foo jëm